au passage nañ di rappeler damaa génn kaso dem assemblée man nekk ko fi def Sénégal ba may njëkk dégg Barthélémy Dias député à l'Assemblée nationale du Sénégal ils étaient tous dans l'anonymat nekkoon nag ay tout petits fonctionnaires parce que may waxaat wax ci rek y a de petits fonctionnaires et y a de grands fonctionnaires fonctionnaire bu nga xam ne yow mosoo ilif kenn mosoo yor secrétariat mosoo am salle d'attente mosoo nekk chef de service mosoo nekk dara tu es un petit fonctionnaire je suis désolé parce que fu la dëkk bi toll wax yi dañ koy wax duñ ko raay man ba may doon kilifa biir Sénégal bi yor ay ndombal tànk tu étais un tout petit fonctionnaire d'accord kon nag ñit nu ñu koy waxee ci wolof xar dee weesu mbote voilà loolu kese la xëy bu ma nag député mais lu ma gëm mooy tey ku mel ni Pape Djibril Fall moo ma gën a yellool tey poste député bi parce que Pape Djibril Fall lu mu bon jot bu mu am tey pour nekk député ci assemblée nationale jot jooju aw ma ko Pape Djibril Fall lu mu bon bu mu njëkk a duggee assemblée nationale dafa dugg moom kese duggul ak coalition. donc moom tey wax dëgg yàlla su nangoo tey par le jeu des alliances dem ba nangu tey nekk ay 7e place loolu tey je crois que le mérite lui revient. voilà mi ngi noonu Pape Djibril lu mu bon mën a ñëw ci assemblée nationale. te wax dëgg yàlla nee na xar dafay weesu mbote yooyu yëpp moo ñu ko joxoon. jox ñu xabaar itamit amul jot. léegi nag après bi ñu xëyee ñu ni Pape dafa saisir ay avocats pour yóbbu nguur gi ci yoon. Bart ñu baal ma. dafa bëgg a yóbbu nguur gi ci yoon. lu tax ñu génne ko assemblée te mu waxoon li léegi ku mel ni man day laaj est-ce que Bart ndax yëgoon na ni wax na lii. wala kon lu mu jublu ci porter plainte nguuru Sénégal. waaw am na solution yi ba xam nga parti ñu bari dañ koo déggut. ñu bari dañ koo déggul. yow dégg nga ko. dégg naa ko bu baax a baax. acca bismillah lu mu wax. maam da xamal ni moom assemblée bii du sa dem waaye moo say génne boppam loolu lay leeral fii. moo say génne boppam ak. moom moo say génne boppam xam nga Ousmane Sonko moo génne gun boppam assemblée. waaw parce que dafa demoon yóbbu lettre. voilà léegi nag Barthélémy Dias noonu nii la bëgg a def. dana jox Pape Djibril dana ko jox poste bi waaye moo ko joxal boppam ndax day dem démissionner Pape Djibril ñëw mais nii ñu ko def. mais dafa def ko woon bu njëkk bu yàgg asam. non boobu nekku fi woon. fa mu ne woon. dafa nekkoon Ndar. Ndar waaw ba ñuy taxaw ba Ousmane Sonko koy démissionner bu nekkutoon Ndar moo Ousmane ñooy démissionner loolu woon. mais boobu ko fekk Ndar dañ doon àtte ay ñoñam. jour passation bi boobu. Ndar amuloon procès de. kay. procès ña nga fa woon. moo tax procès amul woon asam. ma ne la ñaa fa. voilà ci la amoon Ndar la woon bi ñuy taxawal assemblée bi kër bu Ousmane Sonko ñoom di démissionner. waaw léegi. waaw moom dafa bëgg yoon mu dem at lii ñu def nii dana leen lii ngeen ma def de du yoon. comme que nag du yoon te yoon nee nañu am na naa dem si yoon bu demee si yoon bu ñu xamalee Barthélémy Dias ni ko ñii de waruñu laa génn si assemblée bi dugalaat ko si assemblée bi ba mu toog. mu daal di démissionné jox Pape Djibril mu daal di dugg ndax nii bu ni amee day mel ne dugalul Pape Djibril mais yoon moo dugal Pape Djibril wala day mel ne dugalul Pape Djibril mais ñàkk pexe tax mu dugal Pape Djibril moo tax mu ni leen woon Pape Djibril day dugg lu mu boni moom mën naa nekk foofa. mais tey ji bu ñu nekkoon lu tax nga ni Pape Djibril mën na faa nekk ba pare nga ni waat da ngay dem si yoon ndax ñu delloo la fa nga nekkoon yoon da koy delloo fa mu nekkoon ba mu toog ba xamal leen ni leen maa nekk si dëgg ni Pape Djibril kaay nga toog man damay dem sama liggéey mais tey ji bu bàyyi woon noonu rek dañ naan. kon dafa amul woon jot daal. non ba léegi amul jot. ba léegi nii waaw léegi amul jot ba léegi nii même bu ko yoon joxee dëgg bu demee ensemble du tax mu toog fa dana ko jox Pape Djibril mais xam nga fi ne joxagu ko Pape Djibril. waaw léegi mais yoon moo ko jox Pape Djibril. léegi foofu ci ñàkk jotam gi ci laa la bëgg a indil ay laaj kay léegi amul woon jot fekkewul woon jour installation bi d'accord mais beneen plénière bi moom fekk nag fa léegi lu tax jour vote bi. ni mu mën a bindee lettre Anta Babacar jox ko pour mu voteel ko. lu tax mënu woon a bindee noonu lettre ni ko Macky Sall defee bu amul woon jot pour Pape Djibril ñëw installé wu. Macky Sall nekku fi. waaw moom da nga ni nekku fi. waaw dafa nekkul Macky Sall dafay mënta ñëw. mais moom bind na pour Anta voteel ko. waaw Macky Sall daa mënta ñëw te moom mën naa ñëw moom mu teewal boppam. mën naa ñëw lu tax ñëwut léegi. Macky Sall la dama ne moom mën naa ñëw mais daa nekkoon ci ay yitte. mais bind na pour Anta voteel ko. xam nga loolu bokkul wote. loolu leen wutal ak démissionné bokkul. waaw xam nga mu ñëwal boppam démissionné ginnaaw dégg na nit ñi ruuma naan dañu ko fa jëlee duñ ko fa jëlee dana xool ba xam ñi capable nañ loolu wala capable luñ ko. moo tax non loolu du capable yoon na ko wax Assane. waaw léegi day xool ba xam yoon dana ko def wala yoon du ko def. waaw yoon def na ko. léegi yoon def na ko mu xamal leen lii ngeen ma defal nii du yoon damay dellu si yoon wa gën a kawe su demee foofu bu ñu ko delloo place am ba mu toog
daal ni ay yéwén yoon def na liggéeyam mu remercier yoon remercier njiitul assemblée woo Pape Djibril ni ko kaay toog Pape Djibril toogee mu démissionné dem continuer liggéeyam lii tax mu attaqué mais attaqué wut mais yoon def na ko ba pare. may non yoon lu mu waxaat lu yoon waxaat. dama ne yoon li muy def mooy ministre bi bind na génn nañ. waaw léegi li mu war a def rek kay Pape daal di dem. non bu ko jël raaya non bu ko neexee day sisiraat yoon. fii ba course pérenne fii ba course pérenne bu ko neexee dafay dem bu demee ba am dëgg nag démissionné jox Pape Djibril daal dem continuer liggéey si maireem mais nag fi mu nekk nii bu ko joxee Pape Djibril day mel ne dañ koo weñ loxoom ni ko joxal Pape Djibril te loolu lay bañ moo tax mu demaat waaye demaatut pour toog ensemble. non Barthélémy Dias du toog ensemble joxe hélas. du toog ensemble. déedéet du fa toog. loolu kay ñun xam nañ ko Assane xam nañ koy du fa toog man de xam naa loolu. yow da nga koy doog xam. joxe hélas. mel ku may jox xabaar beese neen ma Pape kii du toog assemblée. Jóob ñaari xabaar yi ma la tegal de ñaari kii parce que fii